在流。耶耶。Recording by Shady。Okay, bismillah nyo tamaliti way de binti saliw. Dahil sa makhali makain ko way kukida raw na waliw. Raw kag do sa mandoram diyaw na kya nakamon lumudan. Asali hajim le na kami kibaram diyaw no. Wah jiler na yalan ne na kama so majamu. Jim le na roy chuwaja diyaw no jitir na dana. Cey buru buri lay way kay cey borom xel kom dadu aduna te loko wax mo mun xale wul ay kom mi so usal ci kaw suuf moy xetale ndaw ñi yeesal gi serigne touba yeesal lon ci cheikh nga rangu tour sant ak askan nga fi jele tey di ñoko nangu ñu sey ci yow ba sa su ne suñu jëm yi di fanaw fo lamb dej sa xol di neex ñu sey sa jëf doni ndaw maxrajan fi ñu jele rek tax ñu ya salam bo ne won jak di ñu setan ko ñu top setan di nga def ci ñun de modi xam xam modi ngeen gi rahman ya ñu neex saf ñu ñun mbacke ño di say jam seyer mande rek tax ñu jiddu don go mam saliu defal nga maxrajan sa jam ñi rek tax ñu don go mam saliu kan rek mo ñu war serigne saliu yaay bu mam saliu ya ñu gënal wuru sa jama wala sax o mam saliu mën ta ñak ñun ñu joy jëm ju ñu minon mi xam nañ ni fi do fi jugge borom kun fa yakun sant la rek mo ñu war ya ñu def li ñu doon mam saliu lu mën ta ñak fo mu am digal ni nangul nañ ko alhamdu rek nga fi bayyi xel yi jangal nañ ko lu way amul dala gisul serigne saliu yaay go mam saliu dir nge pe bayza minde ma sa fatte mam saliu dir nge pe bayza minde ma sa fatte